Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Bokk teddi ginnaaw bi ñu sant suñu borom tabaraka wa taala di ko jégalu suñu mbooleem rëcc-rëcc di ko ñaan mu julli ci salmaleen suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon bi ci jéem a góorgóorlu ba keroog ci penc taxaw ñu kon bokk teddi dellusiwaat nañu kon ci beneen jotaay ci àq yi nga xamante ne suñu xol am na ko ci ñun. kon mu mel ni bokk na ci àq yi nga xam suñu xol am na ko ci ñun ba tey ginnaaw ñaanal ko mooy nag ñuy fexe di ko raxas ba mu set wecc te bokk na ci biir yi nga xamante ne day raxas xol ak feebar wi ci mën a ne nu mu mënti doon mooy nit ki di def astaghfirullah lu bari ndax nit ki buntu comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee bu defee benn bàkkaar muy rëcc-rëcc day doon ab tomb boo xamante ne day nekk ci biir ci xol bi day def tomb bu ñëw ci xol lu mu gën a def ay bàkkaar rek xol bi di gën a am ay tupp yu ñuul tupp yooyu yenn saa yi day dem ba dégg nga muur xol boobu yàlla nañ ci yàlla musal loolu tax dégg nga li yàlla wax raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun dañu dem ba seen xol yi day ñu kukk ndax li nga xamante ne ñoom ñu ngi ko doon def nii kon looloo tax tey ñu bëgg leen a woon istighfar boobu ni nga xamante ne noonu lay raxasee xol ndax istighfar dafa bokk dina tax nga comprendre lu tax istighfar di indi wërsëg استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين da lay jox alal waaw koppar xaalis ak ay njaboot yu nga xam lu mu ngi noonu waaye itam nag day joxe kattan wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum waaw mi ngi noonu kon loolu di nga xam lu tax ndax moom istighfar bu ñëw boo koy def te mu dëggu day setal xol bu comme set wecc te borom xol bu set moom kanam rek la jëm ndax borom bi moo ne in ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran bu xoolee seeni xol gis ca dégg nga ak mbaax ngeen yéene ñëpp lu baax kon kooku yàlla ak mbaax rek la leen defal ñu noonu kon loolu tax tey ñu bëgg leen defal benn démonstration boo xamante ne da lay won istighfar ni nga xamante ne noonu lay raxasi ak xol kon lii jàppal ne mooy xol bi nga xamante ne dafa feebar dem ba dégg nga ñuul kukk dégg nga ndax ay rëcc-rëcc ay bàkkaar ñu noonu kon lii ñu jàpp ne moom mooy xol bi nga xamante ne dafa feebar am ay rëcc-rëcc ci biir lii butéel bi nga jàpp ni moom mooy istighfar ndox mi nga jàpp ni moom mooy istighfar kon boo jëlee nga di astaghfirullah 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 dañuy gis loo gën a dem rek ndox mi di gën a weex muy gën a raxas xol bi kon astaghfirullah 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 day dem ba ndox mi nekkoon ci kopp bi day mujj weex taal yi kon istighfar boobu nii lay def li nga xamante ne moom mooy suñuy xol bi nga su fekkee ni koy def te sa xol heure bu setee weex taal rek su boobaa lépp luy xeeti yow suñu borom tabaraka taala dina ko defal ndax moo ko loolu la sartante woon ci mu defal ñu yow in ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran kon nag mu bari li ñuy def astaghfirullah wa loolu moo nekkoon li nga doon tey wa sallallahu sallam ala nabiyyina muhammad wa sallam ila liqa'in akhar insha allah assalamu alaykum